أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq borom it defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm ni ki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abi dardaai radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna al abda ida laana shay'an sha'idat al laanatu ila as-samaa fa tuxlaqu abwaabu as-samaai duunaha ثم تهبط إلى الأرض فتغلق أبوابها دونها ثم تأخذ يمينا وشمالا فإذا لم تجد مساغا رجعت إلى الذي لعن فإن كان أهلا لذلك وإلا رجعت إلى قائلها رواه أبو داود أبو درداء يالنا يالدولك ngërëm neena Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena inna al abda naka jaam bi ida laana shay'an su rëbboo dara saidati laanatu la mu rëbb dafay yéeg ila samaay jëm ci asamaan fa tuxlaxu abwaabu samaay te dee fi tëj wunti asamaan duunaha ci yeesam summa taxbitu ilal ard su ko defee topp daa di wàcc jëm ci suuf moom rëbb woowee fa tuxlaqu abwaabuha te dee fi tëj itam wunti suuf duunaha ci yeesam summa taaxudu yaminan wa simaalan ba fi rëbb wa di jàpp nag di xool ndeyjoor ak càmmooñ di xool fu muy jaar fa ida lam tajid masaaxan fekke amul benn jaaruwaay rajaat mu dellu ila alladi jëm ca ka nga xam ne lu'ina rëbboof na ko fa in kaana ahlan li dalika ka nga xam ne rëbboof na ko ndeem nekk na di yelloo rëbb woowee mu dem ca moom wa illa lu dul loolu muy ndeem yelloowu ko rajaat ila qaila ila dellu jëm ca aji wax ja nga xam ne kon bu fekkee da nga rëbb dara da nga rëbb woowee day daal di yéeg jëm ci asamaan fekk ñu ëpp gunti asamaan wàcc suuf ñu ëpp ko muy xool ndeyjoor ak càmmoñ nag fan la fay jaar su amul benn jaarwaay mu dem ca ka nga xam ne moom lañ rëbb ndax yelloo na rëbb wuñ ko rëbb wala déet su fekkee yelloo ko nag rëbb woowee daal di dem ca ka nga xam ne moom moo rëbboo mbokki xadis bi daf ñuy jàngal bonug rëbb ak ñaawam nga xam ne amul lenn loo xam ne waris na ko rëbb xadis ñëw na ci rëbb bu dee am day jëm ci moy goo xam ne ku koy def wala ñaka jagoo yi ko def ñëpp dañ leen rëbb waaye du yell sax nga seppi kenn nit rek ràññee ko kenn rek rëbb ko waaye la nga xam ne lu ñu tere la muy ak mooy dañuy rëbb ña koy def ñëpp nga xam ne boobaa ku koy def rek yaa nga ca waaye deful sax seppi kenn rek ràññee ko rëbb ko kon daal mbokk yi rëbb dafa doon loo xam ne yellul kenn di ko def kenn ndax ka ngay rëbb itam xamoo ak mujjam fan lay mujje ndax ci mujj gu rafet lay doon wala déet kon li yàlla te yàlla mooy ki nga xam ne daa jàddu yoon sax ñaanal ko yërmande yàlla ak njëggalam ak gindiku waaye yellul nga koy ñaanal mu sori yërmande borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu ila al-islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh